jëwle dig naa lii yéene kaay xëy la fa seene ñëw faram fàcce ko ubbil mu suna bi la tribune la ñu ko dooree mu def nataalu ku njiital Pastef di Ousmane Sonko ak kookee di Barthélémy Dias en tout cas dal nga yëg nga ñàkk a yàq dàq nga ñu dàq moom Barthélémy Dias moo tax ku nekk daal di yor sa ngogolo di wax kay yor micro am di wax kay moom la yéene kaay daxaale ubbil mu yéene kaay njagasi la moom daal attaqué na Ousmane Sonko te la muy sàkku daal mooy ministre de la justice daal di def yoonam Ousmane Sonko amul benn yoon ci biir gouvernement bi moom moo ko wax ba noppi nag dinaan kon élection yi nga xam ne moo Ousmane Sonko da ko gagné dañ kaa war annulé parce que yoon ci boppam moom moo daal di woon rek annulé li nga xamante ne nii mooy candidature am lu yàggul dara du samay wax njaga si la mooy wax ba noppi nag di wax naan malgré amnistie bi moom conseil constitutionnel moom dafa annulé woon li nga xamante ne nii mooy candidature Ousmane Sonko jamono goo xamante ne moom Ousmane Sonko daal leen rasiya ci élection présidentielle yi ñu ñëwaat ci élection législative mu bàccati leen bàccum gëte gu dara nag fa séene dem toog ca premier ministre tam mu tëyee gàllangu waay naw samba da ngay seet lii rek day daw rek amul arrêt yéene kaay naa ma en tout cas dem daal nga ñëg nga ñàkk a yëg ñoom député yi daal dajaloo roñ foofu ci assemblée te bu doon ma si ca dëgg-dëgg moom Guy Marius Sagna moom moo nekk loom di ma si direct news na ma waaw kay ma tegal la cay wax yoo xamante ne moom Guy Marius Sagna dem daal na koy su ñëw foofee ci assemblée nationale ga Guy Marius Sagna le député du peuple en tout cas dem daal foofu ci assemblée nationale sulu ñu fa lu toll ci ñaar fukk ak juróom ci interprétation xamante ne nii dafa bu nguur ga mu daal di cay def tànk de ay jéego waaw ci mel ni université Assane Seck bu Ziguinchor moom daal leena en tout cas fi mu nekk nii la ñu waroon def moo ñu livré chantier yoo xamante ne depuis 2022 lañ leen ko digoon waaw ci régime gi passé wante ba fi mu nekk nii furaax ni ay dem dig leen loo xamante ne defuñu ko ba fi mu nekk nii nag université Assane Seck bu Ziguinchor dañ kaa tëj mu ne ana lan la ñuy xaar ñu tijji ko daara ju kaw ji université goo xamante ne la ca yeewa ci ay dongement dañ taali ginnaaw bañ ko tëjee ba léegi ñoom ñëpp moo dellu ci seeni kër ñu ne ana lan la ñuy xaar ñu daal di ko tijji ñu delluwaat jàngi dëgg damaa xamul yéene kay naa ma en tout cas daal moom yemul foofu Guy Marius Sagna wax na ci li nga xam ne mooy université Assane Seck noonu la def boo wax ci université Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass mu ne ginnaaw ba nga xamante ni étudiants yëpp tallu ci nañ seeni université ana la ñu xaar pour tijji boobee université Sine Saloum bu yemoon foofu rek mu daal di neex daka continué muy yéex booy gudguranda ca noonu la jaar ba wuure ji ca Koungheul mu ne ana lan lay xaar ci li nga xam ne mooy 10 000 francs ñuy fer rek nga daal di consulté wu ca Koungheul waay ndaw sàmb loolu bëri na de day daw rek amul arrêt daw rek to amul arrêt moom la yéene kaay daal di kay muy Samuel Sarr bi yoon tegoon loxo mu nekk ci prison ba fi mu nekk nii moom la yéene kaay daal di xëy waat ubbil suna bi direct news na ma ba fi mu nekk nii la ñu koy toppee nag moo di coowal 8 milliards ci affaire West African Energy moom moomee di Samuel Sarr daal di jàppoon ko fii ci fan yi nga weesu moom ba léegi ñu fàttali mu ngi ci prison bi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ca Seno Palais la xewee ca dëkk foofee ca Kanel ab accident boo xamante ñetti nit ñoo ca daal di faatu ca ñett ñooñu am na ñett ñoo xamante ne kasaalika ñoom dañu wajjale ay gaañu accident bi nag nii la demee mu nekk ab kaar boo xamante ne da daan daw loolee la daal di dajee ak bis ñoom ñooñee kay ñoo ca daal di faatu mu nekk ñett ak ñett ñoo xamante ne jëlee nañ ca gaañu bil yéene kaay bi le public nga daal di ko cay fekk ak yeneen i wax yoo xamante ne ni ay menace la mel lu jëm ci nguur ak Sénégal mu ne ku mënul ba lu yàqu yow te dëgg-dëgg réew mi sooy xool fii fépp lompoñ maanaam comme yaram mu mag fooy lamb rek mu ngi mel ni luy metti mel ni mu jiital réew mi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolu la daal di dégg ba tax muy wàññaka yokk jamale ko ci ambassadeur ba ci consul yi moom jiital Sénégal di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi mu nekk nii mu nga cay changé gu metti te fi mu nekk nii la mu daal di table mooy ba ca consulat demal Casablanca ba ca Barcelone moom moomaay Bassirou Diomaye Diakhar Faye changé na consulat waaye ndaw samba liiral ma critique yéene kaay mu xëy waat natalu njiital réew mi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu fas yéene jëm ci lay doxal réew mi ba ci xëyum ndaw ñekk leneen lu ci mel ni enseignement moom jiital réew mi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal nee na lii daal priorité laa ko teg comme ma gunge ko ku ma jàppale ñu fas yéene ànd rek daal di dooleel Sénégal réew mi jëm ca kanam waaye samba mën naa nekk de en tout cas daal nga yëg nga ñàkkaay Les Échos daal moo ko xëyee mu nekk militaire français boo xamante ne lam def rek mooy saaga njiital réewum Sénégal kii xama dina de en tout cas nga yëg nga ñàkkaay moom daal traité na ko lu nekk to daal insulté na ko to wax na ko loo xamante ne nii wañ bu jotaanu de noonee la ñuy jaar arrêté ko maanaam jàpp ko waaye daw samba en tout cas daal nga yëg nga ñàkkaay moom daal li indi meram ba tax muy wax loole bokk na ca ginnaaw ba njiital réew mi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye génne ba wax ci li nga xamante ne nii mooy base militaire français yi fii ci Sénégal moom daal nee na bokk na ca loolee nga xamante ne moo ko daal di merloo te sax sa dëgg-dëgg moom français boobee di militaire la mu daal di xam le nag mooy man manqué wu ma ko benn resté en tout cas daal nga yëg nga yàkkaay moom président daal moo deko ne ay les français waaw baax na en tout cas nga yëg nga yàkkaay moom Diomaye daal mel ni ku koy tàngam lu continue di way la mu bëgg daal mooy desu li nga xamante mooy CES ak SCCT awandaw sàmb bu dee en tout cas daal tam ci conseil buñ doon amal ñoo
ñoom daal ne koy fa adopté fi mu nekk nii daal waa ensemble ñoom ñoo ca daal di des dañu koy defam déet rek yooyu nañ ko mën a toon ci yeneen jotaay xibaar koy wele ane bonne ànd ak ñoom bil yéene kaay bi Les Échos passe vite nga dem fekk fa nataalu Pape Thiaw ginnaaw wax joo xamante ne doxoon na diggante entraîneur Sénégal bi lee Pape Thiaw ba ci président bu fédération sénégalaise de football muy Maître Augustin Senghor mu ne koy fi mu nekk ni moom Pape Thiaw daal moo yore lenge ji ana day konteneem déet moom moo koy daal di décider wendaw samba Pape jàppal fi mu nekk nii daal bal bi mu ngi ci kaam da koy door dugal ou bien day contrôler continuer nekk li nga xam ne mooy entraîneur du Sénégal wax jooju nañ ko mën a tontu waat de waaw kay combat bu naroon taw diggante Boy Niang ak kookee di Reug soo mooy tootul du am ndax mooy jaa ci boppam dugal na recours maanaam luy wane na moom dafa feebar sooy wér ku feebar ba tug ci point acti nga daal di ko fay fekk du samay wax Moussa tay ci boppam moo ko daal di wax yëg kookee nga xamante ne nii mooy Waly Diouf ba jaalu mel ni ka tamit moom Moussa tay ci boppam nee na ku la di Waly Diouf boppam moom amul boppam xamul boppam maanaam say wax day mel ni kii nii sa waay moo gën nit ñi maanaam day yëg boppam daw sambata kat nee na ko bu dee nag pouvoir bi nga féete moo tax ngay tali yow say la nga ci boppam baaxul ni ngay waxee xamoo ko te war nañ laa yara tegaat la ci yoon way ndaw samba kii wax na de haay waay parewul te kat nee na ko yow fi mu nekk ni ca la nga war a daal di occupé mooy sa côté ga boor bañ la féetale maanaam ci wàllu maritime nga continuer fexe sa senc daal di avancé moo gën sa tali mooy sama Leral Quotidien nama gis nga wax joojee nga xam ne wax nañ ko moom Waly Diouf Bodian la ko daal di war a nag mooy wax joo xamante ne moom yëkkati na ko teg ko ci ndodal ki la ji Barthélémy Dias muy càkkute goo xamante ne mu ngi koy sakku ci ki la di gouvernement bi ñaar di dégg si ki la ji Barthélémy Dias ci maire bu Ndakaaru wax ja rëy na maanaam ñu dégagé ko dindi ko fa ba mu set wi kat moom ci boppam moom Waly Diouf Bodian nee na lii daal lu am moom moo ko daal di teg Barthélémy Dias wartu nekk maire te Dakar ndaw sàmb en tout cas nga yëg nga ñàkkaa yegg ginnaaw bi ñu dàqee ki la di Barthélémy Dias am na keneen ku dugalaat recours maanaam am lettre de démission maanaam gën ci assemblée ba set wicc ginnaaw ba mu changé ki la di Abass Fall muy Thierno Ali Sy moom nag ginnaaw ba ko yoon daal di topp article 29 ba ca 30 ñoom ñoo ko daal di gën a biir assemblée tax mu dugal ab lettre de démission mu ne nag lii defu ko nag lenn lu dul rek setal deru waa Pastef ak régime bi fi nekk nii ñu won leen justice mu ngi fi damul fenn kay taxawul de en tout cas nga yëg nga ñàkkaa yëg ginnaaw ka doon tëddee yaayam foofee ca Pambay am na leneen lu ko fii ci Kër Massar muy koo xamante ni daan bu bo infirmier di jàpp jigéen ñi rek di tëddee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un axiru zaman ñëw na de waa baax na jaa ngeen jëf foofu lañ koy burale di leen ñaan ngeen abonné bu leen fàtte ngeen commentaire wax ñu seen xalaat nag ngeen gisee xew-xewu réew mi jaa ngeen jëf